mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen ànd ak Zal TV di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci chaîne bi waaye tamit di aimer di partager comme ngeen ko gisee ci image yi lii ngeen di gis muus la bu ñu rey ba pare dugal ko ci sac ñi ko def nag di ñi nga xam ne ay étranger lañ mooy dibiteri yi ñuy wooyee dibiteri Hausa te ñu leen di faral di gis ci mbedd yi ñuy jaay li nga xam ne mooy dibi lii nag mu ngi xewee ci Médina fi ci Dakar. mbir mi nag li mu ñeel mooy ñaari étranger yoo xam ne dëkkuñ ci réew mi ay étranger lañu waaye li ci li ñu yëngu mooy li nga xam ne mooy dibi Hausa ñu gën koo xam fi ci Sénégal ñoom nag police moo leen jàpp fekk ñu yoroon ay muus ci saak yooyee te lañ ci jubloon mooy fees ko daal di koy jaay li nga xam ne mooy askan wi. heureusement nag ba jamono yee ñu doon def mbir moomee tombé woon ak police brigade bu Médina di def ay patrouille ca la ñu gisee ñaari doomu aadama yooyee xel ñaaw ci ñoom maanaam ñu am njort gu ñaaw ci ñoom ca lañ leen daal di interpeller bañ leen taxawloo nag xool la nekk ca biir saak ya ndikete ay muus la ñu rayoon ngir dem fees ko ngir jaay ko li nga xam ne mooy askan wi. ca la leen li nga xam ne mooy police yi arrêté nag question yi daaxee ñu leen di laaj ay question ca ginnaaw sa nag la ñu avoué ne ñoom muus yooyee de fi ñu ko jëmee woon mooy fees ko daal di koy jaay li nga xam ne mooy askan wi ca noonee nag la leen police yi daal di jëlee déféré leen yóbbu leen ñu mettre leen en garde à vue ñuy xaar seen défèrement que mbir mu doy waar ñu koy toppandi waaye rek mu indi ay question ci maanaam lekk yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci mbedd yi ndax wóor na wala wóorul ndaxte lii bu fekkonte ne police yi teguñ ci seen bët defe naa ne daañu ko fees daañu ko jaay tamit daañu ko jënd te ñu koy jënd ay sénégalais la ñuy doon wala ñeneen rek daañu ko lekk tamit te duñu xam ne li ñu lekk yàpp muus la duñ ci xam dara. muy lu war rek ñu gën a jug ci contrôle bi gën a xool li ñuy jënd ci mbedd mi ndax lii day ëpp na lool dëkk bi nag yàgg nañ fee dégg ay yàpp mbaam ay yàpp yeneen ak yeneen mais mu ngi bëgg a doy waar mu ngi bëgg a ëpp mu mel ni ki ñi nga xam ne ñu ngi dem ay dibi di jënd ñoom daal ñu ngi jënd di lekk rek wante la ñuy lekk xamuñu ci dara ba tax na daal plus de vigilance baax na ci lool. lii nag nekk mbir moo xam ne dañu koy toppandi ba xam fan la yoon di mujjee ak ñaari nigériens yi nga xam ne ñoo doon amal jëf ju ni mel mbokk yi kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen wax ngeen wéy di abonné di aimé waaye tamit di partager jaajëfal leen bu baax a baax ci seen ànd ak Zal TV mbokk yi jaa ngeen jëf.